jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi mbokki maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew président Bassirou Diomaye Faye nag démb yëkkati na ay kàddu wax na ak askanu Sénégal ci biiri wax na ni mu fekkee réew mi ndax am réew bu ñu la koy doog di dénk il faut nga càmbar dossier yépp ci biir waxam tamit wax na ne ni mu fekkee réew mi daal bari na ay tojaange ak ay luubal yoo xam ne njort na ne am na ci ba rapport yeeg audit yeeg xeet yooyu yépp jébbal nañu ko ñi nga xam ne ñooy waa Cour des comptes waaye tamit ci biir waxam wax na ne képp koo xam ne bokk nga si ñu luubal alalu réew mi yoon dina dal ci sa kaw léegi nag ñoo ngi dëgmal ay élections législatives démb dégg naa ab journaliste bu ko wax kane nguur gu bees gi mbaado dañoo bëgg a teg loxo opposition bi nga xam ne am nañ base politique ngir élection yi mën a yomb ci ñoom déedéet jàpp naa ne ñii nga xam ne ñoom lañ dénk nguur gi dañoo dem ci ay élection présidentielle gagné premier tour gagné boo xam ne gagné bu set wecc la ñooñu gañe nag jàpp naa ne soxlawuñu faagaagal ay opposants pour gagner assemblée nationale ndax sénégalais yi nga xam ne ñoo leen jox victoire boobu 54% gëm naa ne lu ko ëpp dinañ leen votel ci élection législative yi nga xam ne moom la ñu dëgmal ndax yaakaar ji ba léegi ma ngi fi léegi nag nguur gu bees gi du caage ne ñoom ñooy ñëw naan dañuy topp 54% yi leen voteel ak ñi nga xam ne xañ nañ leen ñu voté ji ñooñu ñoo sant président Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement am na leen reddition des comptes dafa bokk li tax ñu voteel leen demande sociale la maanaam Macky Sall ak ñi moo àndal am na sax ñu bari ñuy wax naan Macky Sall mi nday mbili gi kenn waru ko woon a bàyyi mu dem war nañoo càmbar ndax luy njiig ci luubal Macky Sall mooy njaag waaye dafa am loo xam ne dafa war a jeex Sénégal li war a jeex Sénégal mooy ñu jël am réew dénk ko ay nit ñu dëbb réew mi jël alal ji dugal ko seen poos lekk alal ji ba pare France daal di xëdden looloo war a jeex ndax Sonko wax na ko keroog nee na ñi nga xam ne ñoom lañ dénkoon réew mi ak ñii ñuy doog di dénk réew mi képp ku ci def naka su du noonu yoon dafa war a dal ci sa kaw loolu moo am ci yeneen réew yépp ci Europe réew yi développé yépp te loolu moo war a am ci Sénégal gii Macky Sall ak ñi mu àndal dañu war a càmbar leen liir naa benn journal buy wax ne am na ñoo xam ne commencé nañoo goxi commencé nañoo delloo alal am na ci sax ay ministre yu dëkk Dakar waaye am na ñu commencé daw di génn réew mi loolu tamit yéen a ngi koy dégg keroog Ousmane Sonko junj na lu mel noonu am na ku bëggoon a génn Lat Diop ñu téye ko mën na ko bul génn réew mi Mamadou Gueye bul génn réew mi Manar Sall xawma bul génn réew mi ak ñeneen ak Ablaye Sow en tout cas dafa am loo xam ne nguurug ñoom Diomaye buñ ko defut sénégalais yi dañ leen mere ndax keroog Cheikh Thioro ci assemblée nee na ministre de la justice sénégalais yi kontaanuñu ndax dossier yi dafa yeex ci topp ñi yoroon alalu réew mi loolu dëgg la ndax dafa am ñaari mbir nag am na ñoo xam ne bëgg nañ ñu topp ji fi nekkoon ci bakkan yi fi rot waaye am na tamit ñu bëgg ñu topp leen ci luubal yi nga xam ne moo am ci alalu askan ndax sénégalais dañoo sonn lu ñëpp bokk ay nit luubal ko loolu moo war a jeex kon li nga xam ne tey moo am ba des mooy président Bassirou Diomaye Faye moom ak Ousmane Sonko gouvernement am askanu Sénégal ñoo leen sant ak li tax ñu voté leen pour ñu yor réew mi yorinu sell yor réew mi nag yorinu sell ma ngi commencé ñi yoroon réew mi ñu càmbar nan lañ yore woon réew mi képp koo xam ne luubal nga alalu réew mi maanaam nga goqi ko képp koo xam ne jël nga suuf réew mi nga goqi ko nga delloo suuf si ñi jël alalu réew mi delloo alal ji
loolu la askanu Sénégal sant président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko léegi nag li tax ñu tas assemblée nationale Sénégal yi yëpp ci kontaan xaw ma sax lu jàpp Sénégal yi ba jubilé wuñ xaw ma gàmb gee tax waaye assemblée nationale bii nga xam ne ay kura makeek ñoo xam ne ñu jëmul fenn nekk ci assemblée nationale ñu leen di fay alalu réew mi te amul lenn lu am njariñ lu ñu fa def ñu ñëw ne ñu voteeloo leen pour dindi fi conseil économique social environnemental ak HCCT nga xam ne xaalis bañ fay dugal ay milliards la te ña fa nekk amuñu benn njëriñ wàllum politique tax ñu dugal leen fa président Bassirou Diomaye Faye bëgg koo tas bëgg a jël alal jooju dugal ko ci askanu Sénégal gi nga xam ne réew mi dafa métti ñu ne leen waa majorité bi lànk ñu ne déetewaay ñoom Abdou Mane dañuy dugal motion de censure xam ngeen ne yéen may ngeen sax prétexte président Bassirou Diomaye Faye ngir mu tas ko li nga xam ne tey mooy assemblée nationale te jàpp naa ne Sénégal yu bëri maanaam kontaan nañu si te réew boo ko dénkee ñii jox leen 54% Bassirou Diomaye Faye gagné il faut ñu jox leen majorité li tax jox leen majorité baax mooy bu ko defee dañ naa leen yéen président Bassirou Diomaye Faye majorité baa ngi 54% ngi nii yaay président majorité assemblée nationale baa ngi nii yaay doxal léegi sa ginnaaw bandang toppal ñii ci lu leer sans règlement de compte bu ko defee ñoom président Bassirou Diomaye Faye dootuñu amatiw lay ndax votel nañ leen gagné ngeen réew mi jox nañ leen assemblée nationale jox nañ leen autorisation ne leen topp leen ñi ngeen jàpp ne luubal nañ alalu réew mi kon jàpp naa ne loolu su amee léegi nag ñoom dootuñu amati benn alibi dootuñu am lenn lu ñu taafantaloo te jàpp naa ne sénégalais yi nga xam ne ñoo am confiance ba teg leen ci bopp réew mi confiance boobu ba léegi ma ngi fi confiance boobu ba léegi ma ngi fi kon li may bañ mooy ñu commencé topp ay nit jóge fële ne li tax ñu wóolu diw dafa am base politique li tax ñu wóolu diw dafa am base politique li tax ñu wóolu diw mooy wala li tax ñu wóolu kii ñoom Diomaye dañoo bëgg élection yomb ci ñoom moo tax ñu jàpp opposition bi déedéet opposition bi ñoom kenn jàpp leen woon bi ñuy nekk ci diggu nguur gi seen diggu doole yor xaalis yor lépp fu si Ousmane Sonko dem rajaxe ko gañe nekk ci kaso bi mook président Bassirou Diomaye Faye ñu tëj leen fa jël seeni militant tëj ñii ñu rey leen teewul bi ñu génnee dañoo gañe élection yi ñooñu nekkoon opposition bi ñaaj ba gañe élection yi rawatina buñ téye réew kon soxlawuñu di téye nit wala téye nit ngir gañe ay élection législative dadi rek li ñu faral di wax tombé waral ay gaaf kon man dama bokk si ñi encouragé gouvernement bi ngir ñi nga xam ne ñoom lañ dénkoon réew mi ñu saytu leen ministres yi hauts fonctionnaires yi hommes d'affaires yi nga xam ne dañoo jege woon nguur ñépp ñu càmbar leen xool nan lañ jore woon réew mi kon mbokk yi loolu la ñu waxoon ne danañu ko wax ci loolu jërë ngeen jëf